Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. maa soowul ak kenn jam faral nga ko sonos te jébbal ko gaaw mburum yàlla maa ngi koy wayal dootuma fennal ba bis ban ma ngaaw mburum yàlla maa ngi koy wayal dootuma fennal ba bis ban ma ngaaw Allah ji falu ba ke baayu meen Alaaji Fallu Mbakke baayu meen Alaaji Fallu Mbakke baayu meen Alaaji Fallu Mbakke baayu meen wul dox di maa ngi dellu sant Yàlla cant gu ànd ak jooy xol ngir Yàlla bu xal bu xaawuloo ma ma jooyloo Sëriñ Saalihu Mbakke kii la nu doyloo Bamba ko def mu doon dugg muriidi te mooy doon ay mooy jàppale muriidi ci gi la waay ñàkk ko doy na jaaxe am ngërëmam ne xam lu doy na baax le ci àdduna ak bonam gi war na Mbàkke waraale gaaya askanoo fa Kokki bis ba Sëriñ Saalihu Mbàkke génne Tuuba bis bu Sëriñ Saalihu Mbàkke génne Tuuba fekk si duma ko sancoon Tuuba Kajoor di jooy mbaa ko ñapp daanu waalo di walwali ba wàññikaanu góor jigéen ñëpp yu xuy werweri xolu jiriñeek bàyyi may warwari la dale biir Jurbel ba yegg Saalum ñëpp weddi ku nekk fàtte baaxam woo tey dafa jóg mel ni màggale yooyo ba dal kenn dara du mu àndal sëriñ si mo ngay ñëw ba booro di wal sama man nii maa ko woor bisu keroog njàkkare dal na Sénégal naqar wa am keroog ma ne su ko misaal boo xalamee di Rasulullahi ku sopp Seydina Muhammad dafa nañu màggal borom ba ba tëdd ca Madina boo xalamee di Rasulullahi ak sa bayaat Seex Bamba doona laay nga xam ne la génne jooja waay foo Jurbel bis ba du bàyyi Sëriñ Saalihu sax fa Tuuba naqaru dem gi na saxal bi samu maay nga xam ne la génne jooja waay foo Jurbel bis ba du bàyyi Sëriñ Saalihu sax fa Tuuba naqaru dem gi na saxal bi samu maay adduna yaa ka mën a war xamoo ku baax xamoo valeur lu mi taxaw dina ko war soo melokaan amul solo adduna yaa ka mën a war xamoo ku baax xamoo valeur lu mi taxaw dina ko war soo melokaan amul solo jirim bi foo jëmatee miskin bi nooy defatee laago ku lay joxatee sama sang ba Sëriñ Saalihu Mbàkke waaja dem na sama sang ba Sëriñ Saalihu Mbàkke waaja dem na sama sang ba Sëriñ Saalihu Mbàkke sama sang ba Sëriñ Saalihu Mbàkke waaja dem na man ko nabi Muntaxa saadul ilaahi بيت الولاية ناس واحد بالإله حب النبي الإله سواء سعد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه مسلما بدلنا ولا محمد فرد يفوق تسميات وفاق جمعا والعدايا مخنيا
درجة المختار بالمرسلين بالاقتلاء درجات رسل كل نبي ورسول يتبوى خلف الوسيلة هو المتبوى أحمدنا الماء ما شاء ولسوانا ساعة أحمدنا الماء ما شاء ولسوانا من أساء لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا ممكن جماله يصبي فؤاد الله ونرجو يغني عن نكراي جماله يصبي فؤاد الله ونرجو يغني عن نكراي مثلنا الإيمان والإسلام وأحسن الإسلام لم نلام يسير خطي في كل سنة وخيره بالخدمة المتصلة لا يفكر مدخل الخب الإله رود التعي والبيت ساد وإله لم يفكر مدخل الخب الإله رود التعي والبيت ساد وإله سرت ما خادم برم جارم الله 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 سرت ما خادم برم جارم سرت ما لم تنتبه ربك لولو مكو يوما يومي gaaña gàtt walla nu baay ni yóbbu doomi Mam Jaara la mu tontu biro ba ca Ndar moo ko yóbbu Maayombe gaaña gàtt walla nu baay yóbbu doomi Mam Jaara Sëriñ Tuuba Xaadim borom Njaareem ama dey sesin ba nu jël ci sëriñ bi jàppe ko ba nu demee sa géej ga la Seexal Tuubaa bi xam ne ama jëy sa sin ba nu jël si sëriñ bi jàppe ko nit ba nu demee sa géej ga la Seexal Tuubaa bi xam ne du nit Sëriñ Tuubaa Xaadim maa soowu la kenn cam faral nga bu sa nos te jébbal ko gaaw maa soowu la kenn cam faral nga bu sa nos te jébbal ko gaaw Sëriñ Tuuba Allah wax si Ahmadu Bamba borom yëri wex borom dëkk bu sori bey Moodu Mbakke moom baay ñu mooy sunu wasiila Seexuna Xaadim. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.